بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم ورضي الله عن أشياخنا مولانا شيخنا أحمد التجاني وعن خلفائه وعن وارث سره مولانا الحاج إبراهيم نياس وعن جميع خلفائه وعن جميع أتباعه جميعا يا همة الشيخ وأدرنا بهذا المعذر ولتعطفي بالنظرة تأتينا بظفر والحمد لله القائل هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين mbokk yi yu teew jotaay bi ak ñëpp ñi seetaan Top TV ñu ngi leen di nuyu di ci jiital kilifa xadara bi nekk ni muy xalifa la am lil fayda ibrahimiya Cheikh Mahi Ibrahim Niass wa an il imam Cheikh Cissé wa jami ixwaanihi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di gërëm ñi nga xam ne ñoo ma sant aw ñoo sàkku ci man ma defal leen waxtaan wu gàtt wi mu aju ci gàmmu gi wala ci juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddu yonent bi nga xam ne bi ko bàyyi di melal moom daf ko tënk ci ndokkel boppam yóbbaale ci képp koo xam daf ko topp ak képp ku mel ni moom hani an li ibrahima laaxa xilaaluhu xilaalun bada li nazirina jamaalu xilaalu rabiin fi ijaa muhammadun fa tamma lana al bushra wa amma nawaluhu loolu moo gàttal màggaayu xew-xew bi am na beneen wéykat bu ko njëkkoon a mellal bu ma fàttuwut Shawqi la moom def na woon walidal huda fal kainaatu diyaau wa fammu zamani tabasumun wasanaa maanaa njub juddu na bu ko defee nag jamono yëpp di muñ jamono yëpp di ree ngir kontaan kon juddu googu nga xam ne bu ko bàyyi di nettali daf ne bés booba kenn fanaanut ci lal du buur du baadoola ñëpp ci suuf lañ fanaan juddu googu nga xam ne Abu Lahab li muy kàccoor kàccoor ca bés booba sawar na ci ba goreel ci jàmm ci juddu googu gu màgg googu nga xam ne événement la pour jullit ñëpp waaye événement la pour àddina bi yëpp ndax yonentu bi alayhi salaatu salaam mii juddu ci bés ba moo changé àddina bi bala nga koy xam nga xool njëkk ba muy ñëw nu àddina bi meloon ak gannaaw ba mu fi jógee nu àddina bi mel moo goreel doomu aadama
ci yàlla yu bari moo goreel way néew ji doole yi moo effacé li daan tàqale diggante nit ñi ci gën lante seen diggante ci askan ak leneen ak leneen moo indi loo xam ne moo feeñal valeur indi doomu aadama ak valeur bakkan boobu yonentu waxuma la jullit ñi waaye àddina bi yëpp dañoo war na di feetu di célébrer bés juddu yàgg na nag yàgg na ba ko jullit ñi daan ko feetu ci anam yu uute ci anam yu uute yoo xam ne bokkul ba dañuy askane ci xasanul basri sax mu ne law kaane lii mislu jabali uxud zahaban la anfaqtu fi mawlid rasul alayhi salatu wasalaam xasanul basri taabii la kon loolu yàgg na nee na bu ma amoon lu toll ni jabalu uxud ci wurus ci alal danaa ko dundal ci bésu juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te moom taabii la kon loolu yàgg na am na ñuy wax ne ñi ko njëkk a def officiellement mooy Haaruna Rashid ak Abdul Malik ibnu Marwan ñooy xulafa abbasiyuna ñi ci jiitu ci début asr al abbasi doon nañ ko def am nañu waxit ne al muiz li diinillahi al fatimi ñu mujj dawla al fatimiya ci Égypte xam ne ñoo sos jaamiu al azhar ci 362 hijri ñu ne ñooñu doon nañ ko def kon yàgg na ci anam yi ko daan defee fii nag ci Sénégal liñ ko daan defee mooy jàng alquran wàcc ay kaamil def ay kii loolu lañ ko daan defee ñu ne maam Alaaji Abdoulaye Niass dem Faas gis ñu koy defee neneen mooy di tudd xissa yonent bi ak siiraam ba mu jógee Faas am luñ ko yóbbante woon ci Alaaji Malik Si wax yu bari am na ci ay version yu bari ay jarut sax tudd ba mu dem Alaaji Malik na ko da nga toog ba gàmmu gi agsi nga won ma nu waa Faas di gàmmoye moo tax toog na fa daanaka ab diir weer wala lu ko ëpp toog na fa lam fa nekkoon yëpp moo daan ubbi wasifa bi moo daan jiite daanaka gàmmu ci année biñ koy defee nii la ñëwee Sénégal moo tax nga gis tijaan yi seen loxo la ko yàlla jaare ci année biñ koy defee nii moo tax daanaka ñoom seen xew la daanaka ñoo ko moom ñeneen ñi nag fekk si nañ leen ci waaye daanaka ñoom ñoo ko gën a jox ci anam biñ koy defee nii ñoom la jara ñuy jógee dëkk ak dëkk wala réew ak réew ngir gàmm kooku benn kii la rek ci lu mel ni histoire bi tudd nag siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ci mag ñi def ak jeexatal bi mu def daanaka ñëwaat di ci toppaat sax waaye li ñuy def ñun mooy li dëppook jamono ji nekk ni jamono ji nekk ni dañoo nekk ci jamono joo xam ne wax dëgg yàlla bu fekkoon ne jamono jaxasoowul kon kenn du soxla di tudd lu tax ñuy gàmmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñ ko soxla
ndax jullit bu nekk am na ci xolam yëg-yëg boo xam ne mën na ko convaincre mu ci feetul juddu yonent bi waaye nag dañoo nekk ci jamono xaalif tuuraf lañ nekk dañoo nekk jamono yoo xam ne gars yi dañuy jaay ay principe di ci dund dañoo nekk ci jamonoy parparloo dañoo nekk ci jamono yoo xam ne ku bugg a feeñ rek ñi nga yaakaar ne ñi ngi ci lu baax ngay jóg uuteeg ñoom saaga leen defe ne loolu moo lay feeñal bu nekkee ci jamono junu mel nag looy def war nga ko justifier indil koy argument waaye bu nekkutoon loolu kenn soxla ko di wax lu tax ñuy gàmm moo tax du ma dugg ci siré bi wala nangam bu passé histoire bi ma tuddi nii waaye damay ñëw ci lan moo waral gàmm lu tax danaa ci tudd ñett xam naa du nekk ci jotaay bi tey ba ca jiitu mooy dañ koy def ngir roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ca topp mooy dañ koy def ngir sant yàlla ci xéwal gu toll ni mu indil ñu islam beneen bi bu ñetteel bi mooy dañ koy def ngir leeral suñ dund bi pour xam fu ñuy jaar tey nag danaa taxaw rek ci bu njëkk bi bu subaa incha allah ñu ñëw ci bu ñaareel bi gannaaw suba ñëw ci bu ñetteel bi kon ci suma jàngat man ñett yi moo tax ñuy gàmmu ci suma jàngat ba ci jiitu mooy roy yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ba ca topp mooy sant yàlla bu mujj bi mooy ñu leeral suñ dund bi tey danañ taxaw ci bu njëkk bi mooy roy yonentu bi alayhi salaatu wasalaam lu tax ñu ne dañuy gàmmu ngir roy yonentu bi alayhi salaatu wasalaam lu tax lu waral lool mooy ne gàmmoo nekkut lu dut màggal yëg-yëg juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam célébrer ko def ci dara wan ne am na lu xewoon ci bés bi loolu rek mooy gàmmu ak noo ko mënta defe wér na ci xadis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan oor yoom bésu altine ak bésu alxames daf ko daan oor bésu altine ak bésu alxames biñ ko laajee mu ne bésu alxames moom ci la yàlla di yëkkati jëfi jaam bi ci semaine bi jëf yi mu jëf ci semaine bi yëpp alxames dañ koy yëkkati mu ne ma buggu bu ñu yëkkati suma jëf fekk ma oor altine na mu lu tax mu koy oor mu ne bés boobu ci la juddu moo tax mu koy oor kon ndekete yonent bi doon na def dara doon na jëmmal bésu juddoom kon jëmmal bés boobu ak noo ko mënta defee ci anam boo ko mënta defee ci forme boo ko mënta defee rek boo ko defee mel na ni yaa ngi roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëf jëm jëfoon na te ndax yàlla daf ñoo wax ne wa ma ataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu loolu la ñu yàlla wax mu utiliser moo boo xam ne dafa fasaata yaatu mooy maa
maa dafa yaatu, dafa rëy, ëmb lu bari, maanaam du lu limito. moo tax sax ci arab mën nga ko utiliser góor, mën nga ko utiliser jigéen. maa ataakum rasul fa xuzuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. ñu ñëw ci maa nahaakum gi bu ñëwee foofu gisuñ ci xadis lu wér yonent bi di aaya jëmmal bësam, te yàlla def na wa maa nahaakum anhu fantahu. nas bu wér bu leer buy aaye gàmmoo wala buy aaye màggal junni yonent bi wala jëmmal ko am gisuñu ko. kon mooy ne yonent bi aayewu ko, kon mooy safaan la nekk ci ay wa maa nahaakum anhu fantahu. lu mu leen tere bàyyi leen ko, kon lu mu leen terewul rek cosaan la mooy dafa dagan. waaw loolu mooy maanaam aay lu mu leen tere bàyyi leen ko, kon lu mu leen terewul rek cosaan la mooy dafa dagan ba ñuy gisee lu koy tere. comme que yàlla def na lu mu leen tere bàyyi leen ko, te gisuñu texte buy aaye jëmmal juddu yonent bi, mooy ne cosaan li en principe mooy ne lu dagan la ndax terewu ko. bu ñëwee ci xaaj bu njëkk bi ci aaya bi mooy ma ataakum rasul fa xuzuhu. lu mu leen indil rek na ngeen ko jàpp, na ngeen ko jël, na ngeen ci jafandu. maa goog laa wax ne dafa làmbu lépp. yonent bi li mu defoon or la defoon, waaye maa gi dafa paase or jëm ci lépp lu baax. yonent bi or la defoon pour jëmmal bés juddoom bi. lépp lu nit di def, lépp mooy maa gi, lépp lu nit di def ci bés boobu pour jëmmal judd bi rek day dugg ci maa gi. moo xam or la na ko yonent bi alayhi salaam defe woon, moo xam nettali siiraam la, moo xam jàng alquran la, moo xam berndeel ay gan la, moo xam lépp lu baax rek day dugg ci maa googu. kon buñ dépassé ne dafa dagan dugal ko ci cadre boobu, dañuy ñëwaat gën a yéeg ci ne yonent bi sax daf ko digle ndax day dugg ci maa gi. wa maa ataakum rasul fa xuzuuhu, te yonent bi jëmmaloon na bés juddoom ci or. kon lépp lu nit di def jëmmal bés juddoom rek lu mu mënta doon rek day dugg ci biir maa googu, day dugg ci maa ataakum fa xuzuuhu. lépp lu baax donte du lu feeg nekkul lu bon rek muy lu baax rek day dugg ci maa googu. suñ mag ñi ñoom dañoo tànnoon nag comme ni ma ko waxee léegi mag jëmmalee bés bi ci nettali siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te xikam yu bari taxoon ñu def lool. maanaa loolu moo doon jawhari mbir mi, ànd ak na lu bari dugg na ci nag. waaw génnee sa alal berndeel jaamu yàlla yi ñu xewlu dugg na ci. ziyaare ci yàlla, nit jógee dëkk ak dëkk ñëw dugg na ci. jokk bokk dugg na ci. dajaloo waxtaan ci xam-xam dugg na ci biiram. loolu yëpp dafa am ci gàmm. waaye jawhar ba mexwar ba mooy nettali siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy jawhar bi. yeneen yooyu yëpp duggaale ci biir, te yooyu yëpp di lu baax. kon jëmmal juddu yonent bi
roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëfam donte boo ko defutee ca nam ko defe woon moom dafa wooroon waaye nag maa gi alquran indi passé na benn mbir mais lépp daf ci dugg lépp luy jëmmal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek te du lu baax rek def ko ci bés bi rek roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn ko kon boobu mooy sabab bu njëkk te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag moom daanaka roy ko sax mooy islam roy ko mooy islam ndaxte koo xam ne buñ delloo ci xadis nga xam ne bi mu waxee saxaaba yi ne leen yàlla faratal na ci yéen or am saxaaba ba ko laaj ndax at mu nekk la yonent bi nopp tontuut aj la waaw aj laay wax sax dama jum aj ndax at mu nekk la lañ war a aji mu noppi mu bamtu ko ñaari yoon ñetti yoon di ñetteel ba yonent bi ne tey leen ngeen ba ma ndax bu mënoon waaw rek muy lu war par at du ngeen ko man waaw koo xam ne bu ne waaw rek mu war bu ne waaw rek mu war kooku fi nga ko mënta teg fi nga ko mën a teg rek mooy ne yàlla mooy joxe waaye moom mooy séddale kooku roy ko mooy diine du lu dul roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na ñuy jaamu yàlla wala di def dara jublu ci jaamu yàlla mu gën a métti li ñuy def sax ñun waaye amuñu ci jaamu yàlla ndaxte la ñuy def àndut ak roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kese nag du leneen la ñuy def ñoom yàlla lañ ci jublu waaye duñ ko ci am lu tax ndax méngoowut ak roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon diine mooy roy yonent bi du leneen diine mooy roy yonent bi boo doon seppi li nga xam ne ci islam yonent bi moo ñu ko defal ñi wala mu wax ko nga xam ne ñëw ci alquran mooy ëpp foofu li nga xam ne alquran daf ko tudd détail julli gii ñu julli nga xam ne mooy diine sax alquran tudd ñu ay détails naka la ñuy jullee naka la déedéet yonent bi dafa ko gàttal sax salloo kamaa ra'aytumuunii usalli jeex na loolu mooy julli alquran détaillé ko dafa digle julli rek waaye naka la ñuy jullee ci ban anam nag nuñ koy paree lan mooy li ci war loolu ci yonent bi lañ ko jëlee directement alquran tudd kon diine mooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam du leneen li tax ma commencé ci point bi nag mooy moytu ñiy wax ne gàmmu bidaa la gis-gis gu gàtt la gis gu xat la ndaxte waxoon naa ko fi dama koy bamtu bidaa nekkut mooy lu sos ci gannaaw yonent bi déedéet bu doon loolu diine ji taxaw na bu yàgg diine ji nga xam ne dañ ne dafa war a méngoog jamono ju nekk te daf fiy nekk ba àdduna tukki bu emoon ci la yonent bi defoon kese kon taxaw na bu yàgg ndax dafa am yu xew yu bëree ci gannaaw yonent bi yu bëri sax yoo xam ne dafa soxla réponse ci diine ci dafa soxla position ci diine ci kon bidaa munta nekk lu yonent bi def toon déedéet mun ko nekk buñ ko déggee noonu rek danañ gàtt gis-gis xatal mbir yi dañuy nekk tadaadul sax ak ci li ñuy wax ne islam dafay continuer ba àddina tukki mooy diine ju mujj dafay safaanoo ak li ñu wax ne islam dafay dëppoog jamono ju nekk parce que dëppoog jamono ju nekk ba pare am yuy sostu ci gannaaw yonent bi te amuti réponse mooy ne dëppoog jamono ju nekk
kon bidaa du loolu waaye bidaa mooy loo xam ne sosu na ci gannaaw yonent bi te mënuñ koo delloo ci diine loolu mooy bidaa sosu na ci gannaaw yonent bi te mënuñ koo delloo ci diine amul cosaan ci diine loolu mooy bidaa waaye lu bëree bëri bëri sosu na ci gannaawam am cosaan ci diine ñu mën koo delloo ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam kenn mënta wax ne bidaa la am na ñu koy tuddee bidaa xasana daf du bidaa sax wala kon bidaa gi dañ cee jublu bidaa lugawiya maanaam terme luga bi waaye du terme diine ci maanaam bidaa mooy lu sos loo xam ne dafa bees ci luga kon xañ na mën nañ cee jublu loolu waaye ci diina moom lépp lu sos ci gannaaw yonent bi tam mu am cosaan ci diina ji rek du bidaa moom man ta nekk bidaa kon moo tax ma déparé foofu ci ne li tax ñuy gàmmoo point ba ci jiitu mooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca lam defoon mooy jëmmal bés bu mu juddoon ndax daf ko doon or même buñ ko defee ci beneen anam sax bu uute gu or ga te muy looy lu baax ci islam day dugg ci roy yonent bi ndax yàlla wax naa ko léegi ci aaya ji def na maa ataakum rasulu maa la wax maa di lu yaatu lool lépp lu baax da ci dugg kon bu ñëwee ci beneen dars bi ñu ñëw ci deuxième point bi mooy dañuy gàmmoo ngir sant yàlla ci xéwal islam ak xéwal yonent bi après darsa ba ci topp nekk ci dañuy gàmmoo ngir leeral suñ dund bi incha allah defe naa ne loolu point boobu laa bëggoon a traité tey ci bés bi ñu taxaw foofu tey bu subaa ñu continuer ci beneen point bi incha allah delluwaat di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.